رمضان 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 يا حبيبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجهم القويم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen nuyoo ak janna ak nuyoo waa islam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. comme wassare.net ñi mu aadaa woon ci koor gi, yow mi yan amal ak émission boo xam ne da koy tuddee yor koor di ci jàllale ay mawduwaat yoo xam ne yu am solo la te wuute. te nag mu war a ànd ak yéen ci mawdu boo xam ne mawdu bu am solo la, muy baadul ahkaam al mutaalliqa bi sawmi shahri ramadan. mooy ahkaam yi nga xam ne ramadan am na ko, dañ ci tënk tuuti rek daal di ñëw daa koy fàttalante ak yéen. njëkk loolu nag dañuy xamle koor dafa bokk ci lenn ci ponk islam yi dégg te moom dafa am ay ahkaam yu bëree bëri. am na ay surut, am na yoo xam ne da koy yàq, am yoo xam ne mustahabaat la yooyu yëpp. kon li ñu njëkkanteeg taal bi rek daal di dugg ci lii bi direct. bu ñëwee ci surut yi nag, surutu soom am na lu mat ñeent ba juróom. ci njëkk waa ji nekk jullit dégg day war ci waa ji mu nekk jullit, ndax ab yéefar moom mënut a woor dégg loolu lay waaj naan والكافرون في الخطاب دخلوا في سائر الفروع للشريعة وفي الذي بدونه ممنوعة وذلك الإسلام. yéefar yi moom balañ cee mën a bokk moom faaw ñu dugg ci islam. dëgg la yàlla bu waxee daan ne jàmm leen yaa ayyuhan naas la wax, waaye daam yoo xam ne jullit ñi ñoo koy moom, ndax mënoo nekk yéefar ñu naan da ngay bëgg a woor. bala ngaa mën a woor faaw nga nekk jullit daal jullit, ndax li teqale diggante yéefar ak jullit mooy jullit. ñaareel mooy mu nekk baalix mu am fukki at ak juróom-ñeent. kon nañu gis ne foofu xale du woor, waaye duñ la wax daan ne la xale du woor rek nga bàyyi ba mu am 18 ans ñëw di ko worloo, kon boobaa mën naa metti ci moom. kon li gën mooy nga tàggat ko bu amee fukki at ba nga xam ne mën naa woor rek nga tàggat ko nga xam ne bu amee 18 ans rek du metti ci moom. bi topp mooy mu nekk koo xam ne dafa am xel àqil dégg kon mënoo fekk fële ab dof rek nga worloo. ndax dof moom xas nga boo wax daan ne dof moo xam mooy koo xam ne xel mi nekku fi, mën nga kaa warloo mu dig jekk dog dégg dof sax daan kenn mënu kaa warloo. ba ca topp mooy bu mujj bi mu nekk koo xam ne bi nga xam ne mooy ngant yi teewu ko képp koo xam ne boole na yii nii amul benn ngant pour woor weeru koor da koy war mu woor. bi topp mooy mubtilaat yi nga xam ne da koy yàq, ndax koor am na yoo xam ne da koy yàq. nekkuñ ne dañ lay wax wooral rek nga woor ba bu la neexee nga kii, waaye daam yoo xam ne da koy yàq. ba ci njëkk mooy lekk te tey ko, lekk wala naan te tey ko dégg loolu nag day waral kafaara nag danañ ci ñëw. loolu day waral kafaara moo xam naa naan te tey ko wala nga lekk. fekkee nag sëxwan la boobu moom mën nañ la kaa jéggal, dangay fay bis boobu kase. waaye fekkee boo xam ne am dan la moom dañuy sàkku nga wooraat nga kafaara. bi topp mooy jaxasoo aljimaa bayna zawjayn, maam ñaari way dencante yi daal di jaxasoo ci digg bëccëg weeru koor te am dara waralu ko, maam kii nekkut koo xam ne day tukki, kii nekkut koo xam ne dafa nekkoon ci àdda, dara waralu ko. kon boobaa kooku noonu buñ jaxasoowee day kafaar, ñoom ñaar ñëpp dañuy kafaar. ba ca topp mooy wàccu nag am na fu ñu koy jéggalee. duñ la wax boo wàccoo rek sa koor day yàqu nga kafaar, waaye bu fekkee dafa nekk am dan boobu moom laay kafaar. bu fekkee yaa ko sabab jël sab loxo dugal ko ba liy waral wàccu daal di génn, boobu moom dañuy wax nga tànnee nga kafaar. ba ca topp mooy alxayru wan nifaas bi nisbati lin nisaa. boobu moom ci côté jigéen ñi la amee, mooy xayru wala nifaas, moom lañuy wax mbërëg naam. boobu moom tamit jigéen ji bu ko amee mën nañ kaa wax daal na ko bul woor, waaye teewul ne weer woowu moom da koy fay. waaye bu fekkee julli yi moom mën nañ ko kaa jéggal insha allah. kon niñ ko jàngee ci Ibnu Ashir. bi topp mooy xurujul maniyu bi sababi tamattu bi maa yusiru ash-shahwa. loolu lañ ko tuddee mooy nga génne maniyu ci loo xam ne tamattu la, xam yaa toog ba mu neex la, xalaatoo defoo dara nga toog ba mu neex la rek
daal di jaxasoo kenn wala nga xalaat loo xam ne day isaara shahwa ba sama nuy génn comme boobaa dañ day digal nga kafaara ndax loolu yaa ko tey dégg nga am na yoo xam ne tamit ay mustahabban la dégg nga mooy taajilul futuur ba si njëkk mooy taajilul futuur nga gaaw a dog dégg nga dañuy bëgg ci muslim bi bu dog jotee rek mu dog dégg waaye bëggul liñ naan al wisal ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na ko dafa bokk ci xususiyaat te jàngeen ci ab téere mu ne min al xususiyaat xaysu qaama daliluha ka waslihi siyaama wa xaysu lam yakun daliluha wajab wa qila mawqufun wa qila mustahab fekkee dafa nekk ci xususiyaat yi moom mun a am droit woor ak fekkee nekkul xususiyaat boobaa dañ cee wuti waaye te wisaal nag dafa nekk xususiyaat boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël nañ ci ab xadis ci soxna Aysa mu ne nahahum nabi sallallahu alayhi wa sallam ani wisaal waaye saxaaba yi lépp lu yonent bi tere te yonent bi daan ko def la dañ ko koy laaj ñu ne ko innaka tuwaasil fa qaala inni lastu ka hayatikum inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini man bokkuma ak yéen ndax daa mel ne man damay fanaan yàlla dama gën a yokk kàttan ak dama gën a màndal dégg am ñu tawil maanaa bi sax daan ne maanaahu yaj'ala fi quwwati man akala wa shariba man damay defal sama gimiñ ku mel ne damaa lekk comme loolu waruñ kaa roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa bokk ci xususiyaat ba ca topp di taxiiru suxuur maanaam bu xëdd desee ay 10 minutes nga xëdd ndax day baax ci lii bi ci muumin bi bu xëdd demee ba waaj jeex rek ndax islam dafa bëri yërmande bu la neexoon ne la taajiiru suxuur waaye waxuloo ko daa wax daal taxiir ko ndax amaana diggante biñ ko yeexee maanaam boo noppee rek ñu noddu diggante boobu noonu mën naa wàññi dara sa xiif ba ca topp mooy ad-du'a 'inda al-iftar maanaam booy dog nga ñaan ndax wax nañ ne sax na ci ab xadis ne ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne day dog daal di ñaan yàlla du delloo ñaanam loolu jàng nañ ñu bëri bis topp mooy booy dog nga dogee ak tamru li ñu tuddee tamru mooy tàndarma wala alma ndox ndax am na xadis bi ñu naan xadis Salman ibnu Amir radiallahu anhu qala nabi sallallahu alayhi wa sallam iza aftara ahadukum falyuftir tamra fa innahu baraka fekk kenn day dog ci yéen na dogee tamru moo li ñu tuddee tàndarma ndax tàndarma ab barke la cee nekk fekkee amul tàndarma fal maa u fa innahu tahuur mu jël ndox ndax ndox moom dafa nekk loo xam ne dafa laab waaye jamono ji moom dañuy gis koo xam ne day dog di dogee ay café yooyu comme fu ñu ko teg waaye li gën mooy nga dogee ak tamru wala alma comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bu ñu jógee foofu noonu wax nañ mustahabaat yi ak ay mutlaat somm ak shuruut yi kon ni dañuy jubal ndax dañuy njëkkanteeg temps bi rek ñu wax daan ne la moo teqale woor weeru koor ak woor bu bëgg ta weeru koor lu mel ne weer Rajab yooyu woor ramadan du ma wax ramadan sax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bu leen wax ramadan ndax ramadan ismun min asmaillah laa taqulu ramadan fa innahu ismun min asmaillah walakin qulu shahru ramadan xam ne ñu wattani ko ñu wax shahru ramadan nag bu ñu waxee ramadan ismun la min asmaillah maanaam tur la ci tur yàlla yi dégg kon woor weeru koor shahru ramadan ak woor yeneen weer la moo leen teqali fekkee woor weeru ramadan moom muslim lay war wala baadax bi wala aaqil bi ñett yooyu rek lay war dégg te woor weeru koor dafa nekk farata bokkut ak yéene yi nga xam ne la 15 Shaabaan yooyu dañuy soog ko war waaye fekkee woor weeru koor dafa nekk farata dégg xam ne jullit bi bu ko bàyyee day am ay daan yu koy ci fekk bu fekkee wooru ay weeru Shaabaan yeneen weer yi bokkut ak weeru koor boobu moom li ci nekk mooy da ngay def ak tamaton kase wala nit ki di fay xam ne bu la neexatee ma ngaa woor bu la neexee suba doo woor te waaw te bokkut ak weeru koor kon loolu moo leen jàqale waaye nag am na ay ngànt yoo xam ne bu dalee aji woor ji mën naa dog ba ci njëkk mooy mu nekk almariid mu tawat waxuñ la tawat yi rek nga tawat sa bopp bi metti rek nga ne dama dog taw boo xam ne dem na ba nga xam ne attanoo koor gi nga mën a dog waxuñ la nga tawat yi rek waaye dangay tawat ba keroog dangay dem ba keroog mënoo supporter koor gi nga dog ba jotu ko mooy asaafir aju tukki yi tamit bu fekkee day tukki bi nekk tukki bu dagan te meetar yi la wax mooy am ñu ne 72 mu mat ko waaye léegi dañuy gis ne tukki bu njëkk ba li taxoon ñu daganal ko moom boo leen dem coono bi ngay daj ak fas yi sonn gi ngay sonn ñu ne mel nañ la nga bàyyi ko waaye fekkee tukki jamono ji nga xam ne am na ay jumtukaay yoo xam ne dayu ba nga yegg te doo yëg benn coono xam ne yaay gën a noppale sax ci nekk ci suuf loolu moom man nga kaa woor dégg kon ñu tëjee ci lan mooy kafaara dégg kafaara lan moo koy waral mooy nga bàyyi lenn ci nga dog ca koor te tey ko loo mën def te tey ko ci koor rek loolu boo ko defee danga kafaara nag
bokk na ci nga woor shahrayni mutataabi'ayni ñaari weer yu toftaloo te boo wooroon benn weer ba weer bi des ab bëccëg nga dog ci bëccëg googu na nga tàmbaliwaat ñaari weer shahrayni mutataabi'ayni lañ wax ba ci topp mooy it'aamu 60 miskinan maa nga leele 60 miskin juróom benn miskin dégg nga leele leen boobu sax moo gën am ñu ne moo gën naam bis topp mooy bis boobu am na boo xam ne waxuñu ko nag mooy atqu raqaba dañoo gis ne léegi jaam daanaka amatul moo nañu wax loolu daanaka amatul moo tax ñun dañ nga ciy génne daana shahrayni mutataabi'ayni ak it'aamu 60 miskinan moom moo gën a siiw kon dañuy yem ak yéen fii di nuyu waa wassare.net bu baax a baax di leen ndokkeel ci li ñu def di leen soññi ndax moom sax wasaare bu ñu ko comparé turam ci ak ci arab nasru lay nekk te nasru ilmi dafa baax lool ci ak jullit mu def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci ab xadis daan ne ambiya ak yonent yi li ñu leen di doon mooy tasaar xam-xam warsatul ambiya ko loolu dafa nekk lu am solo di leen ñaanal kooru jàmm ñu nangu ñëpp suñu koor mën naa wér waaye du nekk al qabul ñaan ñu nangu ko ñu ñëpp ñaan yàlla ramadan mubarak innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati al jadir wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh رمضان رمضان رمضان